yéen ñu génn naan da ngeen ni faral Cheikh Bara Ndiaye ragal leen suñu borom ragal leen yàlla gis nga nit ki booy ànd ak moom même bu juumee wax ne ko dangaa juum mais jarul wax ci penc ndax boo ko waxee ci penc danga koy rusloo du dëgg waaye terool boo leen wéete na ko dangaa juum gat sa nga leen bëgg a fekk wax ju super gat sa super gat sa te je donne rendez-vous au Sénégalais le 1er septembre. premier gis nga septembre ñii lu tàng rek maa leen ko teg. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax du woon cëram dëgg rek la yàlla bëgg nag Cheikh Bara Ndiaye su ñun la bokk ngandum patriote la kenn du ko weddi waaye dafa jum ci communication parce que ñi nga xamante ne am nañ naqar ñu ne ñoom dañuy génn pour manifester wane seen naqar yow nga ne yow d'accord pourquoi d'accord ak yow boo d'accord rek boo d'accord est-ce que ça porte peu déranger wul kenn donc boo bokkee boo ñàkkee bokk les gens on s'en fout donc li jëntiwuñu ndax yow bokk nga war a bokk d'accord nga war a d'accord li am solo mooy ay doomu aadama lu mat ay personnes ay milliers de personnes ñoo génn wala ay doomu aadama yi sakkan ñoo génn pour wane seen naqar léegi ñooñu daal ñoom seen naqar tu t'en fous quoi moo war a nga ne yow d'accord mais ñooñu nag am nañ droit génn dal ci sa kaw parce que dañoo tabax seen étage bay waaja ñoo dëkk nga ñoo bombardé ko fraction ñëpp jaaxle ñoom ñu doon xalaat naan étage bi de su ma paree damay ñëw dëkk ci tranquillement yow nga ñëw ne ko non fii kenn du fi dëkk vru ñëpp daanu moo waral patriote yi génn dal sa kaw parce que ñun musuñoo d'accord suñu mbokkum patriote di dal ci kaw kenn ku mu mënti doon waaye des fois nag il faut quoi pour que nit ki mën a xam fan lay teg tànkam yow ak Maimouna li ngeen wax lépp neexul benn sénégalais yéen tey foo leen mënta yegg mais tey ñun ñoo tax donc bu leen faral Cheikh Bara Ndiaye ci ay loo xamante ne lu yàlla xam doy na nit da ngay xool sa diggante ak suñu borom Cheikh Bara dafa jëm ci communication dañ koy comprendre que ne nit la yéen kay def leen comme ñeneen ñi rek ñaan njëkk ne patriote yi bàyyi leen mu sedd mu jeex takk patriote yi bàyyi mu sedd xam ne suñu mbokk la waaye suñu mbokk bu newul ci dëgg dañ koy xamal ne ko nekkoo ci dëgg pour prochaine fois mu mën a xam fan lay teg tànkam gis nga ñun Sonko moo ñu ñor ku dul Sonko ñoroo ñu surtout man mii man ku dul Sonko ñoroo ma pour muy clair man ku dul Sonko lijjantiw ma la boo nekkoon milliardaire sa lijjantiw ma la man Sonko moo ma ñor man sama deret bi la nekk Sonko si sama biir deret ji la tëdd rek du fa jóge nag ba keroog may dugg bàmmeel donc nag bu ñuy ànd nañu ànd ci dëgg Cheikh Bara li mu wax waru koon wax du dëgg du yoon point barre jeex na di ñaan patriote yi ñu bàyyi mu sedd rek yéen patriote yi bàyyi leen mu sedd Cheikh Bara dafa juum nañ ko jéggal nañ ko jéggal te xam ne su ñun la bokk ndax 48 heures yi saf na sàpp Salam la Sine populaire waaw Moustapha Diakhaté lay laaj moom tey mooy le 1er septembre de mbaa manifestation bi moom grenade moom mu ngi jolli rek mbaa affaire bi moom mu ngi tàng dégg naa Colobane moom force de l'ordre yi mënul fexe ba jàpp sa gars yi quoi waa Pastef moom da nga leen dax ñu daw nañ Moustapha Diakhaté Abdou Karim xurum xara ñoom seen groupe yi ñoo dàq quoi Moustapha Diakhaté Kounkandé tey ma le 1er septembre de billahi wallahi ku woo Pastef gasta da ngay mujjee masa laaj leen seen papa kuluna bu mag bi Mbam Sall wala moom daw na de Waly Ndiaye baaxut ginnaaw suba Mabouba Diop baaxut ginnaawaat suba ministre de la femme baaxut mais finalement kan moo baax ginnaawaat suba Diomaye Faye baaxut waaw léegi yéen kan moo baax yéen moomu leen nit ñi déggu leen li ma leen wax nii de yéen man ak yéen du yomb dama leen di wax dëgg ngeen dégg ko dëgg yi amul ay c'est pas que ne ñun dañoo nekk ci projet passé waaw garaaw léegi daal amul problème kii patriote la
yéen yéenay kan yéen ba yéen ngeen mën a am droit yéen ku leen neex maanaam lu ngeen indi par force nit ñi dañu war a d'accord yéen par force ku d'accord ak yéen ci yéen ngeen taxé ko n'importe quel nom d'oiseau dem bay dugg ci vie privée am ku nekk di wax ku nekk di jëm a jaay ne maa gën a réew ku nekk di jaay ne maa gën a xamadi toog ci live ngeen dajale saakat yi ngeen toog ku dagg saaga ndey par jox sa morom affaire saa ngeen yaakaar nit ñi dañu toog seetaan leen wala yéen a moom passif yéen wala yéen projet bi da ngeen fay def lu ñu fi defut yéen ñooñu di ko posté di ko wax ñaaw d'accord naa moom bu ñëwee joxe xalaatam d'accord ci ni mu sorti mu génn c'est ton droit le plus absolu jëlal nga posté Bara Ndiaye nga teg ko fii nga ne ko Bara Ndiaye de dégg naa la nga wax lii mais man gisee mu noonu nii laa gisee wala ñun de li tax ñu organiser marché ñun fii lañ ko teg après nga bàyyi Sénégalais apprécier mais yow de barki démb ak barki waat démb baaxoon na mais comme tey nee na d'accord ci ne moom baaxul nga bëgg ko dindi ci patriote ne moom du patriote barke alxuraanu karim du ci du fi dal man yoruma ne war a Cheikh Bara Ndiaye déggante moo Cheikh Bara mais napp gi ngeen bëgg a ndekkee ci réseaux la mu laalul bàyyi mu jàll sëñ Tuubaa sama turoon la yebaloon ndar man am na gis nga dëgg man lijjanti ma kuy ànd ak man ku ñàkkul ànd ak man dëgg bu jotee dama koy wax après xool kenn du ma def li gars yi naan non ñu wax ko de dee man samay dëgg du ma ko wax dee dama koy wax dund dama koy wax yor sama téléphone ne teg di dugg ci live yeeg yooyu di déglu commentaire yeeg lépp ne teg au présent ku ma ci wax lu ma war a tontu ma teg la fii déggoo li ma la wax amul kenn laa la wax koo xamante ni maa ngi lay bàyyi xel naan noo kii bu defee vidéo bu wax ma xanaa ma xool la xam ne nawloo wu ma la moo leer nawloo wu ma la daal lu mu wàcc sa niveau boobu dama lay bàyyi ngay wax borom boo waxee ba def sa vidéo tamit commentaire yaa nga fa man du yàgg man yàgg commentaire yi la man sama avance ku ko lekk sëgg barke alxuraanu karim boo ko duggoo xawaat yàlla nga dee dem sa war a barke maam Thierno Ibrahima Faty Ndawal da boo ko lekkee barke Seexul Xadim na koy tegaat suuf parce que li too jëw la jógee bu du ma la wax lu ñaaw du ma ne la bi sàngam lii leen toogoon wax lii du ma la xas du ma la non. maintenant ñi nga xamante ne boo leen gisee ñu def vidéo di guux yi leex di mer di funki di toj yaa ngi di neewek rees li tax ñu koy def xam naa ko ñenn ñi jàpp ne dañ leen war a jox liggéey ñenn ñi am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci ambiance bi lépp di gis patriote yi di dem siège ba di gis gars yi di gis ministre sa di gis àdduna da ngay nit nga nit bu ko yàlla tere nangu ko ñenn ñi ay direct la nekk ñenn ay DG fii képp ku fi nekk am jot ku la woo jot la ministre ku la woo jot la député ku la woo jot la DG ku la woo jot la yow sab liggéey da nga ko war a xoolaat loolu mooy li fi nekk mënoo nekk ministre wala nga nekk DG ñu jox la liggéey nga war a toog concentré wu xam ne ni la falee ministre noonu lañ falee say nawle ministre keneen ko nee na keneen ak keneen chaque jour ñu leen laaj résultat nga war a concentré wu loolu bëgg fee nekk chaque jour di wuy ay téléphone doona soi bi ngeen wax ngeen xamul lan la da ngeen rëy làmmiñ di ratatata di wax xamu leen luy doona soi mooy kenn nga xam ne moom xeexoon ba pare dafa dem necc leneen kuréel yi ñuy teg nii ay non ay nan tudd ay kii c'est pas les détenus xaw ma kërëb sama place barki dem moo Njaay barke Maam Jaara Buso borom Alxuraan kooku na ci doona soi bal lañ ko dóor ci bopp bi bal mu ngi ci bopp ba léegi barke Maam Jaara Buso tey moom dama bëgg ñëw wax ak patriote yi quoi temps yi gis naa ni yéen a ngi yëngal dëkk bi quoi mais dama leen di ñaan benn affaire ngeen def ko quoi ngeen def benn effort bàyyi leen di tongoowante quoi des fois da ngeen di bàyyi seen xel lu leen président Ousmane Sonko wax nee na focus ba pare détails yi ngeen bàyyi ko quoi yéen a bokk quoi pourquoi ngeen nekk fii di saagante ay diw ak kërëb te yéen a bokk benn combat yéen a ngi def loo xamante ne ñi ñaa ngi gis ni que ñeneen ñu ngi gis ni que yéen a ngi féewalu te yéen a bokk ndey ak baay mais pourquoi ngeen nekk fii di yàqante ay kërëb bokkul ci benn groupe bi mu ñëwee xaalis bisu ma doon jënd bi ma doon jaay dafa jënd ay bisu ci man yëkkati ubbi portefeuille ne nii génn ay ten taw yu bees pul ne ma ceer man du tax ma noppalu damay liggéey parce que sama dégg laa ko doon defal bokkuma fenn ay groupe yi yëpp bokkuma ci ma ne ko boo koy ancien mu ne ma bokkuma benn ay ancien détenu ak yooyu non ma ne ko lu tax mu ne ma sama dégg laa ko defal pare naa ci ceer pare naa ci leneen li des yàlla dana ma ko fay mais kooku moo nekk ci doon soi man yéen ñu ngeen mën a guux mën leen maa guux sama bu ngeen ko lekkee ma démasqué leen barke Maam Jaara Buso borom Porokhane ne ma ceer ay parfum laay jaay te parfum yàlla mu mujj defar xéwal vélo la yor parce que mu ne ma ne sax man neer bi dafa jàpp sama neer dama am benn genre neer sciatique du ma ko mën taalal léegi foog may yëngu foog may def affaire yi ngeen di wax ni yenn patriote lay daw seen yaram man yi dawul sama yaram tey ki ma leen wax ni Alassane bu Sonko bii def ay vidéo di sotta koy ndox di tuur mel ni kuy simu mel ni ngeen di ko dem ci commenté nga genre vidéo yi dampe bu mën wax ne dëgg nañ tëj TikTok waaye ku leen wax c'est clair et net nekk di sotta koy ndox di tuurooy ndox ngay dem ci commentaire yi suñ noonu yi di ko jël ku ne di ko dagg di wax naan xoolee Ousmane Sonko lii la kere ay dof ngay toog nga ne en tant que patron mu lay metti yow fekkee ne dof nga yow wala nit a woo yow yooyu du la déranger yow yooyu garaawut mais ñun dañ fa nekk ak sunu ay nawle ñu war a wane un bon comportement
toog ci ay live daggay saaga di jël nit di ko posté di ko diri n'importe quoi yooyu ngeen war a arrêté yooyu fekkee ne yooyu ci ngeen bëgg a nekk fii ba mu mandat bi jeex balaa mandat bay jeex kenn dootu fi respecté suñ benn ministre kenn dootu fi respecté suñ benn directeur loolu mooy li fi nekk bala maa dégg ngeen naan non xam nga fii Ousmane Sonko rek leen doon wax dara ku fi kii dañ lay loolu manque de respect kese la du leneen dan laa yar nga nekk ni ku réew manque de respect ku la nekk nga manque de respect c'est tout xamee woo sa moroomu baay xamee woo sa moroomu nijaay xamee woo kenn yow sa yoon newu ci koo bëgg a saaga ngay saaga li ngay wax ko ci d'accord moo baax bu ci d'accord nga taala ko live ngeen nekk benn groupe de 30 personnes xaw ma 40 personnes ku ne yor sa compte TikTok ngeen yaakaar ne yéen moom yëpp parti bi yéen a représenté parti bi da ngeen di sóob représenté wu leen parti bi bu mu paree naa tijji live te gars yi dana ñëw dëgg toog leen ci suuf ngeen di déglu ñuy dugg lan la ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye bu gën a jox xalaatam d'accord na mais nangu ko xalaatam dans quel pays nous sommes di réewum dictature la nekk wala réew moo xamante ne kenn wax sa xalaat yooyu bu ngeen koy def da ngeen koy def opposition mais pas fii ñu ne ci biir di ci liggéey kenn waxu ci waxu defee kenn waxu dara comme Cheikh Bara Ndiaye mii da ngeen koy may jàmm par force déggoo li ma la wax de yéen ñooñu yéen koy wax loolu mais du benn ministre bu ko fay wax lu ñaaw du benn directeur bu ko wax lu ñaaw Ousmane Sonko du ko wax ju ñaaw Diomaye Faye du ko wax ju ñaaw patriote yi nekk ci Sénégal ak diaspora nekk ay nit xam lu baax yaa ngi dégg xam kuy xeex ci projet bi nekk ay nit ñu correct duñ jàpp Cheikh Bara Ndiaye di ko tax n'importe quel nom d'oiseau yow mi nga xam ne nag da ngaa réew yaruñu la nga xam ne lu la neex ngay wax bu ngeen dajee kenn du rus ci yéen te bu ngeen dajee sax nekk seen laay du daggee saaga ndey sax du leen déranger moo tax nga war a xoolaat sa bopp dan laa éduqué wut say parents ñoo la éduqué wut loolu mooy li dëgg nit ku ñu éduqué waroon nangu sama laay ku fi dugg saaga ndey doo ko defati parce que alxuraanu karim voilà un bon responsable mun leen xoolal bàyyi ma leen sa xel kenn ci yéen mënu maa diaboliser amul kenn ci patriote yi fii déggoo li ma la koo mën a doon ak kuy def vidéo koo mën a diaboliser amul leen ci man lu ñaaw du ma def lu ñaaw waxuma lu ñaaw déggoo ma de dërëm mën leen ko ma ñu 50 nu Mali 100 francs virgule barke maam Thierno Rafa dina ma daaru maa leen ëpp ay mbokk téeméer junni yoon reewande gi lañ war a teg ci suuf gën leen fee reew kenn gën leen fee mën a buccitu kenn gën leen fee mën a yuuxu kenn maa leen dàqa yuuxu bu leen jaay ak reewande maa leen gën a reew téeméer junni yoon ba 1000 barke maam Jaara bu sa bor mboroxaan bu dee wax maa leen dàqa wax ba 1000 13h laa commencé wax ba 18h maa ngi toog di wax sànq laa ko arrêté dem coob ñëwaat maa ngi koy langaat ak yéen TikTok bi nee naa leen fii kenn fi dóor nit bal amul ay rayante amul ay dóor a bomb gaz wax teg fi la boo ma gën a forox daqoo maa wax mënoo ci man ñaari salaamaan boo lekk sama avance yaa ngi ci erreur beneen bi soob mooy reewande gi ngeen nekkee len dong moo ngeen len dong fenn dong moo newoon seen fort mooy jamono ngeen naan toog di daggal nit di teg nit vidéo di ko daggalay saaga nday fii saaga nday amul fi léegi de koo fi saaga procureur woo la technologie bi dafa avancé boo nekkee ci live di reewantaloog yooyu gars yi bu ñu duggee ci live ñoo ngi capturé live ma lépp mbokk téeméer junni yoon man képp ku taal live di ma wax lu négatif bala ngaa pare balaa mat 5 minutes dag ko envoyé ma ko parce que patriote ñoo mooy bëggal seen bopp loolu mooy li fi nekk parce que ni may jaayee projet bi la dama koy def ci amin bu sell beneen bi soob mooy affaire yi seen yi fi yàmbar yooyu ngeen ne nekkuma ci bu ma xëyee damay yeewu sama gàlle dem toog liggéey ba ngoon jot bu may taal live damay taal sama live nekk ci defar samay jaarok samay seen pour wan leen seen wax yu bëri yooyu ngeen nekkee ci TikTok bi affaire du wax ju bëri boo amul loo wax toog sa place nga toog di liggéey ku ne wan ne réew mi que ne liggéey la mooy mënuñoo avancer lu réew mi tant nekku ci liggéey gis ngeen yi ngeen def ni yaakaar ne yii mooy tax projet bi dox yu doxalul dara tus la doxalul au contraire nit ñi dañuy xool dañuy gën a jéppi toog ci live yi dagg saaga nday nga ne patriote nga ku saaga nday sa morom ma ne nga kii nga joxaat keneen maa ngi naan non ay fii Cheikh Bara Ndiaye kërëb di wax mel ni Cheikh Bara Ndiaye da leen wax ne bëggul justice am yéen a gis fii benn patriote bu fi bëggul justice am ban patriote la kan moo fi ne bëggul justice am mais seen forme de marche bi ngay def am na ñoom d'accorduñ ci mais pourquoi ñu war a cee d'accord chaque jour rond-point zéro la ma organisé woon doon wàccal martyr ay kaamil kenn dajee ñëw da ngeen a ñëw am na ñoo xam ne ñëwuñ ci dafa tax ñu mere leen keroog bi ñu def sargal Ousmane Sonko bi ñuy wàcce waat fële bi ñuy wàcc Grand Théâtre te man maa dem jëli waa Oustaz Cheikh Tidiane mi nekk Oscar Sera famille ñu ñëwaat ñu wàcce kaamil ma ne gars programme foog ñu dugal ci les martyrs mosuma leen a fàtte man yéen bu ñu leen tegee teg ma martyr yi man leen jël barke alxuraanu karim man maa fi wàcce ay kaamil di leen ñaanal ànd ak waa Oscar Sera famille ñu def ko le 28 ba le passé jamono yi fa lay rond-point zéro ñu tollantewaat ko encore une fois ci bis bu ñu doon sargal Ousmane Sonko mooy ba noonu sargal Ousmane Sonko ca Grand Théâtre ñu wàcce ay kaamil ñaanalaat martyr yi barki Demba Ndiaye ma organisé waat ay ndogu fii ci buntu stade Demba Diop ak waa Oscar Sera famille ñu wàcce waat ay kaamil pour les martyrs defal leen base boo xam ne toll cat kër ba kër barke maam Jaara Buso ngandum base musuma gis base toll noonu ma bàyyi ko fa 1 mois martyr loolu leen soxla ku leen di ñaanal bu leen fondoo nit ñi bu leen jàpp bàyyi leen di xeeb nit ñi ak di ngeen yaakaar ne li ngeen nekk ku ci nekkul baaxoo am na ñu ma fi gis ñu dugg ci ay groupe WhatsApp naan ay non patriote daal en tout cas vrai patriote ñu moom ñëw nañ maanaam léegi ñëw duñu ay vrai patriote
kon xanaa kon nga xam ne patriote ngeen néew kan ngeen fa gis kan ngeen gis ci marché bi Abass Fall kon du vrai patriote Khoureyssi Thiam du vrai patriote El Malick Ndiaye du vrai patriote nan la tudd président de la République du vrai patriote Maïmouna Bousso du vrai patriote man duma vrai patriote Lamine Darou du vrai patriote su ma ko doon lim wàcc ay Bamba Niass ak yooyu Bamba Niass li muy def da ngeen ko mën ci TikTok bi du patriote da ngeen ko bëgg génne ci patriote gi Mara Niass da ngeen ko bëgg génne ci patriote gi Jamil Sané da ngeen ko bëgg génne ci patriote gi dama leen kii waa këram laa yërëm kii xaw ma day daw dépense koo xam ne yow rëbës moo la gënal sa kër kii bu rëbës amoon jigéen mooy dafa am jabar ku la fekk ngay woote gat sa yow est-ce que nit nga. gat sa nga leen bëgg a fekk. wax ju super gatsa super gatsa te je donne rendez-vous au Sénégalais le 1er septembre. 1er gis nga septembre ñii lu tàng rek maa leen ko teg. 1er septembre. lii lu jëm loo ci naan. xeex ak ñoom ba dem ba avocat. 1er septembre. lii ñu jëm ñu ngi suñ kanam xar nañ xar tuuti rek yàggatul ñii ah non quand même Pape ñii bàyyi leen ñu continuer ba seen mandat bi jeex musiba la. mais li daañu ko raxal réew. xam nga ñi dañoo foog ne Ousmane Sonko lu mu am ñoom tamit mun nañ ko am da ngeen di caaxaan xam nga bu ñu leen nee Sonko mooy seen baay da ngeen di foog ne caaxaan la pourtant mooy seen baay du seen morom Ousmane Sonko li ko yàlla may moom la ko mayu ko keneen te Sénégal fii lu fi amoon du fi amaat jeex na révolution benn yoon lay am ci àdduna réew moo dem benn yoon lañuy def révolution Sénégal lu fi amoon dootu fi amaat ndax Sénégal dootul amaat président bu yées comme Macky Sall te Sénégal am nañu président bu ñu bëggoon am nañu leader yu ñu bëggoon donc boo leen foogee ne Sénégal yi dañoo caaxaan di génn di xeex nii di ngeen nag seen bopp Sénégal dañoo gisoon lu leer Sénégalais yi Sonko da leen woon lu leer naññ ñu gis ko Macky Sall ñëw ne leen lii dama koy faagaagal Sénégalais jóg taxaw pour protéger seen leader protéger seen projet waaye boo leen foogee nii ku jóg rek waaw nii da ngeen di caaxaan billahi da ngeen di caaxaan da ngeen di caaxaan du teg yaa doon teel a 21 ngay génn noonu du teg nga waxoon fan la mujj après gasa hyper gasa père demal naan say garab nga dem tëddi moo gën si yow demal naan say garab nga dem tëddi nga nelaw moo gën si yow père demal naan say garab nga dem tëddi sa mag bu amee sutura moo ko may boppam mag bu amee sutura rek moo ko may boppam yow nag boo moytuwul di nga xaawi sa sutura boo moytuwul rek di nga xaawi sa sutura ndax ñi nga jàkkaar lool c'est des jeunes ragaluñu la faalewuñu la lijantiwuñu la sooraalewuñu la xamuñ saa ndax yaa ngi dund te boo leen fiiree yaay gaañu buñ la fiiree yaay gaañu Sonko yow boo fiiree Sonko yaay blessé Sonko bu la fiiree yaay blessé kon tee nga xam sa bopp nga toog sa rukku nga nekk nit nga dem naafila ji moo gën si yow wasalaam